ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين والظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. وصلى الله وسلم وبارك على صادق الأمين قبل أن يكون رسولا محمد رسول الله كان نبيا وآدم بين الماء والتين ثم جاء. أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo lislaam baatu sell yi tedd yi tey te mooy baatu bu ñu yàlla boole muy baatu salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel ci weer wi màgg bi di leen ci jox seen wàccuwaay bi ngeen am seen borom waaye rawatina ci ayaamul ushri yi ñu nekk te mooy fukki fan tabaski ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci biir téere bi tedd bi wax ne wal fajri wa layaalil ashr wa shaf'i wal watr wa layli ida yasri hal fi dhalik xasamun ladi xijr. ayaam yooyu nga xam ne màgga yee ca nekk ak daraja yee ca nekk ak jaamu yàlla ga ca nekk tax borom bi subhanahu wa taala gëñ ci diggante tequk fajar di wéy di dem bëccëg di dugg ci lëndëmu fajar di dem ak lëndëmu guddi yor bëccëgu leeraayu bëccëg war a dugg yàlla di waat ci loolu ngir fukki fan yi nga xam ne moom lañ war a dëgmal ci mooy fukki fan tabaski yi ñu nekk lépp la ci borom bi subhanahu wa taala wax ca ngëneel la cay jaamu yàlla yàlla nañu ko yàlla defal. ñi nga xam ne dem nañ ca baytullahil haram ngir joxe ji seen ponku farata yal na yàlla dimbale leen ci kàttanam ak mbaaxam ak matam ba matale leen seen farata googu ñu joxe ñi fi dese ni ñun ñi fi dese ni que néewit yal na yàlla may ñu buñ ñu fekkee waat koy déwén bu ko defee ñu may ñi tamit kàttan wala istitaa ba mu wax pour ñu man dem joxe ji suñu farata comme ni mu ko bëggee moom subhanahu wa taala. yal na ko yàlla def ña dem yàlla dem ci jàmm ñëw ci jàmm fekk fa jàmm dikkaat ci jàmm fekk fi jàmm yàlla am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp di leen jox wàccuwaay bi ñu am seen borom di leen jox seen màggaay seen di leen ziar ci mag weer wi tedd wi ci fukki fan yi ñu nekk di leen si jox wàccuwaay bi ñu am seen borom ak yéeguwaay bi ñu am seen borom di leen ziar bu baax a baax ñaanal leen yàlla yal na yàlla guddal seeni fan wéeral seeni cër yokk seeni maqaama ci bépp daqaay bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. naka noonu la ñu nuyee kilifa diine aada yee yëpp di nuyu bépp mbindaafoonu borom bi subhanahu wa taala cër ba nga am sa borom ñu ngi la koy fekk fa nga toog jox la suñu loxoy xol nuyu la ak di la ziar la jox saw yéeguwaay ak sa wàccuwaay bi nga am sa borom subhanahu wa taala. ñuy dellu si rek wàcc di nuyu suñu télé bopp muy Jolof Média TV jiital ci nuyoo ba ak ziar ba suñu xarit suñu mbokk pas-pas suñu mbokk diine suñu lépp mooy al ustaaz Baba Lo bu sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla sàmm ko aar musal ko muccal ko may ko wér-gu-yaram xol wér-gu-yaram ruux wér-gu-yaram yokki maqaamam ubbi ay fayodaatam bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. naka noonu la ñu nuyoo ñam bokk ak liggéey ba yëpp Hadj Abdou Ngiraan suñu bàyyi nuyu suñu magu bopp Hadj Mor Lo Tidiane ak mbokk ñam bokk ak liggéey bi yëpp yal na yàlla kattanal leen ñoo xam yéene bi ñu am ci télé bi yal na yàlla defal leen ko ba may leen lu sut seen njort ba mu nekk télé boo xam ne dafay jariñ
àdduna warngal képp yàlla am na ko yàlla na ko yàlla def kon Cheikh na Tidiane nee na bi himmatin wa bi xaalin kon ñaari yoo fi des yitte rek te yitte mooy tax am lu ne yal na yàlla def ko si dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel nii ñu ngi yoon ca fan yële passé doon wax ci li ñu tuddee alxajji wax nañ yow mi nga xam ne dangay dem ca wàccaay ba ca boo demee ba Madinatul Munawwara si ziyaar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ngay armal boo dugg Màkka yooyu yëpp wax nañ ko ba jeexal tey nag ñu ngi war a dugg ci la ñu tuddee sunna ba waxoon nañ la weer wi dafa jëm ñaari picc astafurlah xeer la bu jëm ñaari picc xeer bu jëm ñaari picc la mooy sunna bi fi am ak farata bi mooy xaj ji moom lañ doon waxtaane yii passé tey nag ñu ngay dugg ci sunna bi nga xam ne moom it ci biir weeru la nekk te mu ci fukk yi nga xam ne buñ ko defee rek yaakaar naa fa lay xaj ga di jeexee moom la yàlla wax wala yaalil ashr wax ne wa shafaa wal watr moom may ne bu ñuy demee ca Arafat bi jugee fa rek dem mun naa yaakaar naa ca booba ca ëllëg ci rek ñu rey seeni gàtt seen hadiya bis booba di sunna bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko jaarale si suñu maam bi nga xam ne muy Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom la tuddee abul anbiya te mooy bàyyi yonent yi moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nag mérito na ko moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam boo xoolee rek bi mu juddoo ba mu wuy ji boromam ni ko yàlla teggee ci alquran ngay xam ne kii li ko yàlla cërale mat na ko cër bi sëkk ndax wa maa kaana xanifan wa maa kaana min al mushrikin xanifan wa maa kaana min al mushrikin waaw ku ñu copp la jub kecc set wecc ci bokkale yàlla musul bokkale borom subhanahu wa taala xoolal ca juddu gi tam dajeeg buur bu kàccoor bu saay-saay bu bon boo xam ne demoon na yaakaar ne adduna bi bisaatul ard magharibiha biir beeg bitt yëpp yaakaaroon na moo ko not moo fay def mooy dit ñi te fekk na am na lu ko yàlla nëbb te xamu ko buur boo xam ne jàpporoon amul benn buur bu fi nekk ku dul moom jàppoon na yi fi xew yëpp moom moo ko def moom Namruud te fekk ne booba yàlla am na lu mu ko nëbb te fekk ne la muy def yëpp yàlla ko ci mbaaxam moo ko may ci pouvoiram rek muy nekk di def waaye moom borom bi subhanahu wa taala ba ñu jaam bu ko noonoo waaye nag nawle nag moom la amatul subhanahu wa taala moo tax mu wax ci xulu ko walam yakun lahu kufuwan ahad mu ne nangu naa ngeen noonoog man nangu naa ngeen xuloog man waaye nag nawle moom duma ko am mukk moom allah subhanahu wa taala tax gis nga ñu fi jaar ñëpp mu demee ci xutba ba ma ngay laaj ay na Namrud bun Kuus ñu ñëpp gi fi jaar Suleymaan nguur yi fi jaaral ñëpp wax na leen waaye Namrud mi buur bu bewoon la woon moo daje woon yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam c'est avant muy yonent Yàlla Ibrahima di gane àdduna fekk na Namrud gént na benn gént boo xam tiitoon na mel ni dafa am dikk lu ko bëgg a rey ci góor mu xaw tiit jukk rek patine ci la diggalee ne bépp xale bu fi judd nekk góor da ngeen ma ko rey wala borom ëmb yëpp tuur leen seen ëmb yi wala ngeen rey xale yi góor yi dañu xëyee soldaar yi xëy di jëfee ndigalu buur comme moom lu mu waxoon ñu def ko ca la nekk ndeysaan di rey fekk yaay Ibrahima Seydina Hajara yéeg ni ci biiram ni am na lu nekk ci biiram waaye bi mu ñëwee ci bàyyi bu ndaw bu ma Ibrahima mooy Azara mu xaw ko jàmbat tuuti góor gi gis ko mu xaw a toog neer mu ne ko dafa mel ni dafa am lu la dal de Seydina Hajara xam na ne bu waxee te comme moom Azara Namrud rek la gëm nga xam ne bu waxee ne am na lu te moom xam na ne ndaw si boppam xam na ne am na lu nekk ci biiram mu ne ko dara dafa mel ni mititu yi dal biir yi nit ñi rek moo ma dal mu ne ko kon baax na waaye comme arab miinoon nañ ñoom bu seen soxna xawee wan na lor bu tolloo fenn fi day leen ni gàddaay dem fenn wéet fa moom kese bi mu demee ba xam ne nag biir baa ngi bëgg a feeñ mu xam ne bu feeñee fii tam danañ ko boole wala soldaar yi danañ fa du gis ko ci la ñaan
pàppaay Ibrahima bu ndaw bu di Aazar pour mu génn dem ca waadix ba ñu ci xuntu ba wala fu mu wetu dara rek ci la ko nangulee mu dem yaa jëra fa la nekk ba mat ba dikkal ko fa ba mu mucc fa moom mooy Ibrahima mu bàyyi ko foofu ci xuntu ba léeg-léeg mu ñëw jékki-jékki rek xaw a mel ni kuy génn pour dem war koo seeti moom Ibrahima te judd na lu yàgg te Aazara xamul ci dara ndeysaan moom bàyyi Aazara bàyyi Ibrahima bu ndaw la ñu bëri dañ jàpp na mooy bàyyi Ibrahima waaye du bàyyam dëgg bàyyam bu ndaw la ñu ngi mel ni sa rakku papa rek sa papa la léeg-léeg ndaw si yaay Hajara génn pour dem xool ko ba xam man ci jàmmam déet waaye bu dikkee yàlla ngi def ci baaramam bi ci la doon nàmp moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam fam jaar bi mu xawee mat tuuti rek mën a dox ci la wax nañ génn nag wax yaay ji nañ génn yooyu nag ñuy génn ndeysaan da ngaa dox yu ñuy génnee rek te timis gi jot weer bi commencé génn ci la Ibrahima joxoñ weer bi xool naka innahu rabbi kii de mooy sama borom yaay ji di ko xool waaye xam na ne kii mu ànd ak xam na ne am na lu nekk ci moom tax ca juddu ko rek wan na ko ndax bi mu juddoo rek yaay ji boppam li ko inspiré na ko Ibrahim moo ko tuddee loolu waaye naka ñu dem ba mu yàgg Seydina Ibrahima gis weer bi di suuxi mu des biddiw yi mu ne kon xanaa boog ma jàpp ci biddiw yi ne ko mu dem ba yàgg gis biddiw yi suux mu diggéey dem ba mu yàgg rek leeraay bëccëg bi génn ne ko mu seen jant ba naa kon nag kii de moo ëpp ña dem ñu fi jaar ñëpp kon xanaa kii lay jàpp ne ko jant ci génn dem ba suuxi ci la ma Ibrahima toogee nag ne laa uhibbul afilin waaw dëgg fa yàlla bëgguma man yàlla buy jeex nga xam naa kii indi ñett yi di indi guddeeg bëccëg xam naa bu ma jàppee sama loxo wala ma jëlee sama loxo wala ma jël sama ginnaaw wala sama gëmmuwaay jublu ci moom kooku dina ma woon bopp si la wax nag moom waaw rabbi zahibun wala xaala inni zahibun ila rabbi sayahdini boo demee sa suratul safat ma ngi koy wax wa xaala inni zahibun ila rabbi sayahdini xaaral ma jug nag ju ko yitte pour dox jëm ci sama borom kooko su ma demee ndax moo fi indi yii yëpp guddeeg bëccëg ak weer ak jant ak biddiw ñii dem ak dëkk kon nag yitte jot na xaaral ma taxaw ngir dëdmal sama borom sayahdini kooko dina ma war a jugal ci la waxee moom Ibrahim pour wax la ne sunna bi jugee ci moom boo demee boobu it ba léegi man sa suratu Faafat nee na rabbi habli min as-salihin nee na ba mag war a njaboot yi ñaan njaboot moo tax ñu ne doom bu baax des na ko ñaan si maam Ibrahim bii rek nga koy xamee ndax dafa wax yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma si sa ñi nga xam ne sa yiw ñi sell ñi nga xam ne yàlla leen dencal sa bopp ndax yàlla am nay jaamam yoo xam ne maa ngi leen téye ci magasin di xool jigéen bu sell bu yiw bu jub ba mu yëkkiwal ko loola Ibrahima ñaan ca ñooña ak na suñu mag ñii ci dëkk bi réew mi ñu bëri am nañu seen ñaan seen borom rabbi habli mina saalihiin ji nga xam ne Ibrahima wax na ko ba yàlla may leen seen ay kuy macha allahu taala kon des na loolu rek jar na sukkandiku xam ne doom bu sell des na ko di ko ñaan waaw waaye nag la ca gën boo dee danga koy ñaan del xool li ngay lekk mu sell ndax yàlla mu wax ci alquran fal yanzur insaanu ila taamihi ndax ci li ngay lekk ci la yàlla jaarale defar man yu bi ca man yu booba ci la yàlla def deret ci la yàlla soppandiku def ci suuf def ci muduqa izama laxm fa tashawna kon xool li ngay lekk it dina ci baax ginnaaw bi nga ko ñaanee nam yàlla mën na la ko may insha allah na Ibrahima na yàlla rabbi habli min as-salihin may ma ci sa jaam yi sell yi teey yi nga xam ne yaa leen téel sa bopp di xool ku selli ku teey ndax wal baladu tayyib yaxruju nabaat bi idni walladi xabusa laa yaxruju illa nakida Ibrahima ne boobu concerne moom wal baladu tayyib bi te moom yëg ne na ko teey la ko sell kon nag war na am ci ñi nga xam ne min as-saalihin ci la ñaan borom mu may ko yàlla na ko bi mu ñaaneelu rek pour wax la ki sell te teey te nekk ca la neex yàlla boo ñaanee li yàlla def ak yow ni mu def ak maam Ibrahima nii alayhi salaatu wasalaam fa lay jaar ak yow yàlla ne ba maam Ibrahima wàccee loxoom ñaan ma fa sa change rek basharnaahu ci laa ko bégale
bi xulaamin ci xale boo xam ne xalimun bu mucc ayib xalimun bu macha allah. waaye gis nga yàlla pour wax na lum la jox rek daana lant xool ndaxam yow shahada bi nga wax mooy seede bi nga seede sa borom subhanahu wa taala wala gëm gi nga wax ne gëm nga ko yàlla wala gëm gi nga wax ne gëm nga ko rasulillahi wala gëm gi nga wax ne gëm nga ko diin lislaam wala ci li nga nekk yàlla nee na dinaa la ci natt xool la mbaxam est-ce que li nga wax dëgg la ci yow la déet. naka mu ñaane yàlla ci mina saalihin yàlla may ko doom bu ñuy wax Ismaïl ñii ne Isaaq waaye la gën a siiw Ismaïl la. ca la doxee tuuti dem ba commencé mukallaf nga xam ne ma ngay am juróom-ñaari at juróom-ñetti at jëm fukki at nga xam ne ma ngay buy génni doxante mën a ànd ak moom la yàlla nekk ni falamma balagha ma'ahu sa'ya ba mu commencé mat di mën a ànd ak moom day dox yàlla ne nag day roof ci maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam benn gént boo xam ne pour nag war na ko ne doom ji ma ñaanoon ci mina saalihin tey danga ko war a tër rendi ko ndax am na sunna bu ma bëgg a doxal ci xeet bi xoolal yàlla fam jaar ak moom yooyu yëpp nattu bi mu nattu maam Ibrahima di xool ngëmam waaye tamit di xool mbaxam lam turbe woon ca ba mu juddoo te bañ na du jaamu kenn ku dul yàlla taxoon mu dëdmal weer ba weer suux mu ba ko fa taxoon mu dëdmal biddiw ba biddiw suux mu ba ko fa taxoon mu dëdmal jant ba jant suux mu ba ko fa mu xool guddeeg bëccëg ñuy dema ko dikk ba mu wax ne rabbi inni zaahibun ila rabbi sa yahdini loola wax jooja tax yàlla di ko xool ma xam est-ce que kay la nekkoon ci moom fond ba lam doon wax ngistal la woon war a dëgg li ci moom yàlla nattoo ko doom bi ba foofu waxee rabbi habli min as-saalihin ba yàlla may ko tey nag yàlla ci gént ci la ko nattoo xool ma xam est-ce que yi mu waxoon ci xaddimaat yi moom exigé si biir xolam bi ba léegi dina ci beneen saar ma ngay wax yàlla nga ko naan ko jëlal ñeenti picc yooyu xaj ne beneen yoon ndax damay bañ jaawale histoire yi mais comme bii moo ñu xaw a gën a yitteel te mooy tabaski bi ñuy jëm ci boobu lim ko wax xale ya bu nay bi mu téyantee gis na dafa war a rey doomam bi ñuy wax maam Ismaïl alayhi salaatu wasalaam pour wax la lii alquran wax du dañ subhaanallah maam Ibrahima yónent borom bi subhaanahu wa taala moo ko yónni waaye doom it du wolof di wax nawle la teewul ba mu gént tëfu rek ñëw rek ne ko tëddal ma ray la déedéet la dégg Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha suñu sëriñ ne maam Ismaïla ñàkkul fayda bu toll ni maam Ibrahima ñëw tëb rek war ko ren déedéet dafa am lu tax ndax fadxuli jaa tax fi ibaadi wa duxuli jannati ndax yaa ayyuha an-nafs mutma'innati moo tax irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ndax dafa am prix bu mu doon jënd ci boromam loolu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha moo ko wax te it daf lay dëggal ne lu wér la ndax du hasard nii rek pour mu nangoo ko Seydina Ibrahima ñëw diisoo moom ne ko yow sama si ndoom bi ci guddi de wala ci guddi gént naa sama borom digal ma pour ma tër la rey waaye pour wax la doom bi xam responsabilité am xam timit fa mu bàyyeekoo xamit ki ko jox maam Ibrahima xam na moom wasiya la boo xam ne silsila la boo xam ne am na honneur yi nekk ci moom am na valeur yi nekk ci moom yoo xam ne ala kulli xaalin bu dul Ibrahima rek di moom waaw bu dul maam Ibrahima rek di moom moo tax ba maam Ibrahima waxtaanee ak moom lu mu ko ca teg if'al ma tu'maruun satajiduni insha allah min as-sabirin xoolal rek waaye lii yëpp alquran daf lay wax diine daf lay wax ne wa shura baynahum bil ma wa shura baynahum lu mën a xew ak loo yiir nit ñi ak loo nekk njiit teewul bu dara xewee ca nañ ko jiite wax yu bi ñëw ci yow toogal ak ñoom nga suura wax ak ñoom waxtaan ak ñoom ne lii lañ ma wax ak nangaman fanzuru maza tara xool leen seen ra'yu ni ngeen ci am ndax yàlla ba muy wax ulil albaab la wax bu ko defee ku ne xalaat joxe ci xalaatam moo tax maam Ismaïl na ko yow sama papa daal li ma la mën a xamal daal mooy li nga gént te mu wóor na ma buur bi nga gént te moo wax ak yow du buur buy waxantu te lu mu wax lu ne dana ko def bu dee sa buur booba lam rek te yow xam naa la xil na yow sama bàyyi doo koy waxantu
te buur bi wax ak yow du buur bi waxantu man mi nga ñëw ci man it xam naa sama bopp du ma koy waxantu te sama waajur bee it ci ndigal lay jëfe kon nag fanzur maaza tara xoolal lii la doy sa xel ak lii la sa borom digal jërul ma laaj defal bu boobaa boo koy def insha allah sa tajiduni insha allah min as-sabirin da nga fekk ma nekk koo xam ne di aju muñ di aju assimi sama responsable sama diggante sama borom ak sama diggante yow ci sunna bi mu la wax moom borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne yàlla ifaal ma tuumaru mu ne maam baayam ifaal ma tuumaru sa tajiduni insha allah min as-sabirin moo tax ba bis ba jotee rek maam Ibrahim jël Seydina Ismaïla alayhi salaatu wasalaam dox ak moom jëm ca fam miixaat ba mu ko war a tëree bu ren nee nañ tër na nee nañ maam Ismaïl paaka ba ñëwoon na lool ba nga xam ne boo ko tegoon ci xeer dégg naa mu dagg waaye nee na mu tër ma Ismaïl jot naa dawal paaka ci fut bi ay daggul nee na ma Ismaïl ne na ko te nga muur samay bët ndax boo may xool ma lay xool tam nga am ma wadda wala cofeel boo xam ne dama mën a rek nee na mu def ko muur waaye xëyti ba sonn dëggul yàlla xam ne kii nag la nekkoon ca moom début ba ngëm googu moo nekk ci moom ba léegi ci la yónni Jibril alayhi salaatu wasalaam mu indi xaru pour nag mu remplacer woon Ismaïl ci la Jibril dem ca xaru aljanna ya jël fa kuy ñëw teg ko ci suuf paaka bi na Ismaïl Ibrahima ndax bismillah allahu akbar ren yëkkati gis dara ji tuuru mu xool muy xar gis ma Ismaïl la toogee nii Ismaïl yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sant yàlla ci ndigal bi mu ko digal ba mu defe ko te ngàññiwul ci ngëmam dara sikki sàkkuwul ci ngëmam dara ndax Ismaïl la sant yàlla moom it ci moom mi waroon a dem te yàlla jël xar wutalee ko muy fa zabaynaahu bi zabhin azim maa Ismaïl la sant yàlla maam seen waajur bu jigéen ba maam Haajara moom it sant yàlla ci doomam bi mu naroon na ñàkk ñoom ñëpp bokkandoo sant yàlla moo tax borom xam-xam yi ne alhamdulillahi mbooleem xaaju sant yu yëpp buñ la laajee kan moo ko moom ñun allahu subhanahu wa taala moo ko moom moo tax lillahi rabbil alamin kon sant yooyu ñu xam ne mbokk yi tabaski ma nga jógee foofoo ca maam Ismaïla ak maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ngir seen ndigalu borom moo tax wa naada an yaa Ibrahim ba mu defee loolu rek alxuraan ni la nettali na woo nañ ko qad sadaqta ru'yaaka gént bi nga gént sa diggante ak sa borom wax la ko dëggal nga ko nag dëgg nag wax dëgg yàlla inna kazalika ak nag di nga xam ne nag ñun yàlla najis yi danañ fay al muhsinin képp ku rafetal doxeel lu sa diggante ak sa borom moo tax mu ne inna kazalika najzil muhsinin moo tax sa sànq rek fa fadaynaahu boo ko astaghfirullah fa fadaynaahu ci lañ ko wuutalee remplacer ko bi zab'in ca la mi ren al azim mooy kuy bu mag sëkk ba mu jotaat doomam da nga xam ne ñaanu nag ci min as-saalihiina nekkaat ak amaw tabiskem te xar boobaa nga jóge ci aljanna yu yëpp ñu ngi koy amee ci mbaaxu yàlla ak jëfe ndigalu boromam bañ a wàcc ndigalu boromam doom ji nekk ku nangu ndigal ci ndigalu waajuram soxna ci nangu ndigal ci borom këram kon ñii nga xam ne ñoo tax dëgg tabaski ñu koy sunnaal ba léegi ñoom lañ doon alquran doon wax noonu seen honneur moo tax ma ne salaamu ala Ibrahim kazalika najzil muhsinin kon nag jàmm yàlla na nekk ci maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàlla ne nii la ñuy fayee nag aji képp ku rafetal sama diggante sama ni ma def maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam noonu rek laa lay fay kon yàlla nañu yàlla seen barkeel ci loolu ba bu ñuy rey suñu xar yi tabaski ñu jëm cee xool suñu diggante ak suñu borom na ko yàlla waxee subhanahu wa taala ci aaya ba lan yanaalu llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum kadhalika saqaraha lakum litukabbiru llaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin yàlla def ni tabaski kat dara taxul mu def ko nee na soxlawul yàpp wa ngeen cay am soxlawul deret jañ cay am
deret ja cay tuuru yenn la yàlla soxla bi ñuy def tabaski gi mooy jëmmi bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel xam ne mënoon naa nekk doomu aadama tey lañu waroon tabaski yàlla ci mbaaxam jël fa fadaynaahu bi zab'in azim jël benn xar ci xaru aljanna remplacé ko bakkan boobu waaw benn bakkanu yonent tax ne booba ba léegi boo xoolee àdduna ba àdduna dëj nga xool ñaata bakkan ñooy tëdd bu tabaski jotee ngir jëmmi benn bakkanu moom Ismaayil pour leen bëgg a jot te booba léegi mënuñu ko jot te xoolal li desaat ci àdduna boobu chaque su weer bi jotee rek danañ ko baamtuwaat ndax ba léegi mënaguñ def fadaynaa bi mooy jot bakkanu maam Ismaayil alayhi salaatu wasalaam yooye nag yàlla ne may bëgg bu ngeen koy def ngeen ànd ci ragal yàlla bàyyi ma xel xam ne lii ñuy rey ñu ne moom a yem même ruux suñu kanam borom lii ñuy tëdd di rey dafa am waajur bu góor am waajur bu jigéen kazaalika niñ ko amee te ñoo bokk benn borom subhaanahu wa taala ndigal moo ko fi bàyyi moo tax ñu ne ndigal moo ñu fi bàyyi moo tax waaye karam naa ji yàlla def ci doomu aadama moo tax ñu am sañ-sañ rey ko moo tax yàlla ne dara taxul bu leen soxal yàpp bi bu leen sox ba mu leen soxal doon te baax na jigéen ñi dañ koy soxla ak sekkeen yi waaye nee na bu mu leen intéressé dëgg-dëgg nag loxoom bi diman bi tamit kazalik waaye maa ngi xool ci seen biir xol yi comme ni ma doon xoolee ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi mu tëree doom ji war a koo reen taqwa googu am ndax dara du yëngu ci biir xolam lu dul bàyyi xel gi mu bàyyi xel boromam xam ne lii ndigalu boromam la moo tax yàlla ne kazalika saxaraha lakum lii maa leen ko tàggatal moo ñu ko tàggatal waaye li tax dëgg-dëgg waaye li tukabbiru nañ ci màggal suñu borom subhanahu wa taala ala ma hadakum ndax ci lii buñ ci màggal borom bi si gis màggaayu borom bi subhanahu wa taala danañ ci ànd ak jub kecc jëm suñu borom comme ni ko maam Ibrahima waxee woon inni zahibu ila rabbi sa yahdini maa ngi jub dem ci sama borom hadaay googu buñ ko bàyyee xel ci xarum tabaski bi insha allahu taala hidaaya ga maam Ibrahima moom doonte mënuñu ko man ndax moom maasum la waaye daan ci am tuuti bu ko defee wasiril muhsinin ñu bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf ñuy bégalal boppam yàlla nee na képp koo xam ne rafetal na dinaa ko bégal moom la wax Ibrahima ba mu koy fay wa kadhalika najzil muhsinin nii lay fayee aji ku rafetal noonu tamit boo ko defee ni yàlla santaani tabaski yëgal na doo bashiril muhsinin da nga bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafa rafetal ci ñoom dana rafetal ci ñoom kon yàlla na yàlla rafetal ñëpp ci ñoom ñi am tabaski ak ñu amul tabaski waaye na mu ko bëggee moom subhanahu wa taala yonent bëggee ko noonu Seydina Ibrahima bëggee ko noonu yàlla nañ yàlla kàttanal bañ defee ko noonu ba bañ cee gis suñ bopp ba ci njëkk nag ñi waxtaan ci tabaski nag ñu la laajee tabaski wax naa la du loo xam ne farata la sunna la bu mu tax kenn fitnaal kenn bu mu tax nga xas sa jëkkër wala nga xas sa baay wala nga xas sa mag wala keneen déedéet sunna la boo xam ne danga koy dundal kenn ku nekk war na ci yow bu dee am nga ko bu dee amoo ko wàcc na la ni mu waree papa ji nun la waree doom nun la waree yaay ji nun la waree jëkkër ji nun la waree doom ji nun la waree soxna si nun la waree bindaan bi bu dee am na ko bu dee amoo ko nag charia daf la wax ni yow mi leen nekk seen baay bu dee papa nga yaa nekk seen baay si kër gi yor seen dund yow boo amee booy ren li saxaar nga yéene waale leen si ñoom ñëpp bu ko defee nga yóbbaale bu yàlla dogee ña fa nekk ñëpp am nan te mën a defal seen bopp loolu kenn ku nekk daf laa war nga defal ko sa bopp sunna boobu dundal ko ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis ne hadayaakum matayaakum nee na hadiya yi ngeen rey tabaski yi ngeen rey ñooy seen jégguwaay si siraat jëm seen borom moom ngeen war a ëllëg kon kenn ku ne boo ko amee mën ngaa rendil sa bopp tabaski moo tax foofu xoolal kër ñaata nit dafa nekk bu fa téeméer nit nekkoon kenn ku nekk am ko sunna la ci moom mu def ko moo tax yàlla daf lay won ne moom yàpp lu concerne ko jëmmi jëf ji rek moo ko concerne ak muhsin da ngeen see am moo tax ki ko am rek te mën ko na ko def ki ko amul nag te mënu ko wàcc na ko bu ko defee que nekk kilifaam waaye baayam wala yaayam wala ko yar man koo yóbbaaleel géew waaye mbokk yi bu tax kenn mere ci kenn bu mu tax kenn tas ci sëyam bu mu tax kenn def ci nangam wala nangam sunna la boo xam ne feet la boo xam ne ci ayaami ashuri la bokk yoo xam ne dañ ci war a bàyyi xel sa borom dañ ci war a tudd suñu borom subhanahu wa taala te mooy fukki fan yi ñu nekk war nga cee woor boo ko mënee surtout bis ba nga xam ne nañ ci di Arafat boo ko mënee nga di ko def bu dee mënoo ko
saa yoo xëyee ñaanu bis bi mi ngi am te mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd yooyu yëpp boo koy wax ci bis yi ayaama aussi ci ñaanu bis bi la bokk nga di si sax yow mbokk bu ko defee boo amul loola yàlla yéegale ci ñoom ndax qawlul maaruf sadaqatun wax ju tey ju sell surtout waxu borom bi di ko bàkku kooku yëgal na sarax la ci sa diggante ak sa borom ñu ne ba njëkk nag ci tabaski ñu ne limaza yasbahu fi ayaami adhiya li tax nag ñuy rendi ñu ne ci fanu tabaski it jàppal na yow mbokk ci sharia ñetti fan lañ ko jàpp boo première ba boo amee man ngaa rendi tabaski bu dee amoo ko deuxième jour ba boo ko amee mën nga kaa rendi tabaski baax na bu dee amoo ko deuxième ba troisième jour ba mën nga koo rendi baax na boo ko amul nag ñetti fan yi bu jeexee tabaski jeex na ba ngay xaar ba déwén insha allahu taala wàcc na la ñaareel ba mooy buñ la ko laajee neel sunnatu mu akkad la gis nga wax naa la du farata moom tabaski sunna la boo xam ne maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom la woon diggante ma boromam ca gént ya ba fi mu toll comme ni mu la ko waxee ci histoire bi passé waaye sunna la boo xam ne bu dëgër la bu ñu feddali ci sharia moo tax fi xaqi qaadiri yonente sallallahu alayhi wasallam nee na nag ñi ngi koy teg ci ki nga xam ne am na man-manu pour def ko moo tax mu ne fi xaqil qaadiri ki am kàttanu pour mën a def tabaski kooku moo war a def tabaski sunna la bu dëgër waaye ci kan ci ki am moyen pour tabaski kooku la ñuy wax bu tabaski ñetteel ba nee na waqat sharaat fi sunnati thaniya min al hijri buñ la laajee tabaski nag kañ la nag ñu ngi ko gën a chartal ci sharia ci atum gàddaay ga ci ñetteelu at ma ci gàddaay ga waqat daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam yonente sallallahu alayhi wa sallam tabaskiyee na bi kabshayni amlahayn ñaari kuy yu mag yu weex tar axranayn borom ñaar yu am béjjën bi yaddihi mu rendee leen ci loxom bu tedd bu sell ba moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kabira kama jalla fi lxadisi ibnu Malik ci la tuddee yàlla subhanahu wa taala muy wax na la booy rendi del tudd sa borom ginnaaw bismillah allahu akbar moo ci gën fexeel ba bul tudd keneen ku jut yàlla bu si tudd leneen du yàlla ndax boo ci tuddee leneen lu yàlla rek medd lay doon kon booy rendi sa xar ginnaaw bismillah allahu akbar foofu it wax nañ ne paaka bi ngay rendee war na ñëw lool dana ko indi ci biir te it yow mii rend nga njaxalal sa dox mu gaaw fexeel tamit booy rendi xar yeneen yi nekk sa pegg nga nëbbu leen di rendi par benn benn foofu it nga am yërmande ci ñoom moo tax jëlee nañ ci al hukmu sharia mu ne shukru lillahi tabaraka wa taala li tax nga def ko noonu mu ne sant borom bi subhanahu wa taala ala waafiri ni'ma yi ci xéwalam yi nga xam ne xéwale nañu ko ñun ummatu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lii ñuy def ci feet bii di tabaski waaye nag wa ihsaan yi ñu ànd ceeg rafetal bu ñu koy def bañ cee bofu mafaaqil mooy puukare di def ko rek li wajhillahi taala wa muraatul ghani lil fuqaraa yi waaye tamit def na ko moom yonente leen ngir ñu sàmmante ñun ñi aji koomal yi ci fuqaraa yi di leen dimbale ku ci mën dimbale koo xam ne néew na doole amul lu mu tabaskaa bu dee am nga loo ko dimbalee ba mën a tabaski tuur deret ni ñëpp nga def ko dimbale ko bu dee amoo ko yàlla séddi ci tabaski bi boo rendee nga togg leen li des nga dimbale ko ci xool lu mën a toggalee njabootam nga may ko ca moom la tax ne yonent bi ne ñett lañ koy xaaj lenn li dee ci dund nga lekk ko lenn li nga saraxe ko lenn li nga denc mu fi hasil ayam ci fan yi barke yii moo tax mu ne ci fan yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na ci fan yi ñu nekk war nañ ci dundal li ihyaa sunnati abina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dañ koy def ngir dundal sunna suñu maam Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom moo tax tabaski nii ñuy koy def ba yonent bi gën ko feddali ci atum ñetteel ma ci hijra ga yaay ñaari xar ne benn bi ngir man Seydina Muhammad ak sama waa kër beneen bi képp koo xam ne sama xeet la bëgg na te amut yóbbaaleel naa ko ci xar mi kon yow bu sa papa amul sa yaay amul wala seen waa kër amul jëlal sa bopp yëkk ci xaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu baax rek moo koy def ak ku bàyyi xel xeetam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mënuñu ko fay moom rasulillah fu mu dem rek daf ñuy bàyyi xel te ko xoolee ba ci ba muy julli ga assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin waaw mënoon naa yem ci foofu diggante ma borom rek waaye nga gisat gëstu waa àdduna xam ne bàyyi na xeetam ci ginnaaw
mu ne waaye yóbbaale naa géew ñu fi mënul ñëw ñëpp ci sama xeet min ladun huna ila nafqatil buft moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa ala nabi afdalu salaatu wa azka taslimi kon ñu xam ne loolu nag charte la ci ñu war koo def yonent digle ko ci ñu war koo def ci tabaski sunna yu ñu dundal koo ci yenn charte yi nga xam ne nag dafay wëral tabaski bokk na ci shurutu sihatiha wa yashtaratu fi sihati al adhiya 5 shurut juróomi charte yi mooy tax tabaski di wër ba njëkk mooy al awal li anna al adhiyatu qurbatun ila azza wa jalla wa kullu qurbatin taxtaaju fi sihatiha wa qubuliha illa niyati bokk na ci bu njëkk ba mooy tabaski gi ngay def nga xam ne lii jaamu yàlla la gu lay jegelee sa borom subhanahu wa taala waaye dañ ci sopp nag te di ko wéral ak yàlla di ko nangu la sa njëkk mooy nga yéene ci yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne innama al a'malu binniya wa innama li kulli imriin ma nawa sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jëf bu jaam di jëf na ca ànd ak yéene bu sell bu teey ngir li yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne borom nee na bépp jëf bu ne yàlla nga koy nangu ci kem kàttanu yiw yéene ba muy am moo tax yéene bi wa niyatun takuna inda al-zabhi ñu ne yéene bi nag yaa ngi koy def jamono bi nga xam ne yaa ngi jël paaka bi ngir teg ko ci putu xar bi pour war a rendi moo tax wa nawaa qabla zabhi ajza'u ala al-mashhur borom xam-xam yi yeneen boonte dangaa yéene woon avant ngay rey doy na waaye nit bu gànnante tamit boo même boo yéene woon avant ngay rey boo ñëwee ba tiim xar mi ngay beesalaat sa yéene rendi boobu dina baax moo tax dañu bëgg daal nga yéene ci fas yéene naa dundal sunna maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala daal di wax bismillah allahu akbar wala neexee yokk ci allahumma taqabbal minni waaw allahumma taqabbal minna boo ci ñaan baax na waaw ak yeneen yi nga xam ne yëpp wax nañ ko nit ñi lu ñu bañ daal nga tudd ci keneen ku dul yàlla rek lañ ciy bañ waaye lépp loo ciy tudd ci nga xam ne ci day delluwaat ci yàlla saalihun waaye lépp loo tudd loo xam ne delluwut ci yàlla boo ko lekkee kenn waru koo lekk waaye dama akul lañ koy tuddee ci sharia ñaareel ba ci yi nga xam ne day wëral tabaski sallallahu alayhi wa sallam ne an takuna min al ibil wal baqari wal da'ni wal ma'zi fala yujzi ghayra hadhihi al asnaf al arba tabaski yi nit balay wër dëgg-dëgg il faut ñeent yi yonente nee na ñeent yi mooy wëral tabaski bu dee amoo ñeent yi wàcc na la waaye ñeent yi rek lañu war a def ci tabaski te tabaski bi nangu te valable mooy bu njëkk mooy boo amee gileem baax na gileem bi bañ ca bëgg mooy boo amee bu góor baax na bu dee amoo bu góor nga am bu jigéen baax na bu dee amoo ko wàcc na la ñaareel ba nee na nag bu dee amoo nag bu góor moo gën boobu amul nga jël nag bu jigéen baax na ñetteel ba nee na wa dë'nu mooy gàtt mooy xar boo amee xar bu góor bu weex baax na bu dee amoo ko nga am xar bu góor bu mën a mel ak baax na bu dee amoo ko nga am xaru tàppaani baax na bu dee amoo ko nag nee na wàcc nga jël xar bu jigéen boo amul xar bu jigéen bu weex nga jël xar bu jigéen rek boo ci am baax bu dee amoo ko wàcc na la bu dee amoo ko nga ut bëy bu góor mbokk yi foofu ñu xam ne bëy mën na tabaski boo amul njëgu xar amoo njëgu giléem amoo njëgu luy dem boo amee njëgu bëy demal nga jënd ko te bañ a xool nit ñi inna allaha la yastahiqu min al haqq shay'an bu dee da ngay xar bi ngay jënd wala bëy bi ngay jënd da ngay ragal nit ñi gis la na am da bëy la tabaski déedéet kon yàlla taxatul ngay def demal nga jënd bëy bu dee moom la sa poos tolloo bu dee sa poos tolloo ëpp na loolu noonu nga dem jënd na ëpp na lenn xar wala lenn nag wala gëlëm waaye bëy la tolloo yaa xëy dagan na ci ñeenti wéral kay demal nga jënd ko moom nga am nga rey ko yàlla soxlawul yàpp woo soxlawul deret wax na la ko lem soxla mooy taqwa bi ñu ciy am rek ak ndigal bi ñuy jëfee rek subhanahu wa taala loolu la ci soxla moo tax mu ne alal mashhur la ca ëpp mooy ñeent yi lañ wax min alal mashhur min al mazahib arba ñeenti mazahib yëpp boo demee ci xanafiya ak xanbal shafia malik dañuy wax ne ñeent yi boo ko amee ci tabaski moom nga war a rey nag wala gileem wala xar wala bëy boo ko amul nag nee na wàcc na kon ginaar daganul picc bi daganul yooyu yëpp daganul moo tax mu ne jawaaz qawli alxiyatu min at-tuyul kaddiiki li xawli Bilaal la ubaali fi in saxata bi diirik nee na Seydina Bilaal laaj na ci bis sax
di ci laaj yonent ne ko ndax est-ce que mën naa tabaski li ñu tuddee seq loolu xibaar la nag bu jàll bu ñettali ci xikaaya rek ci ñuy gis ko fi nee na yonent ne ko donte defoon nga ko la ubaal yi man duma xool loolu sama yoon nekk si in saxayt donte yoon bi diiki donte ren day seq sax tabaski ko boo ko defee ndax wér na man daal ana la ubaal yi ndax ñeent yi daal la borom bi subhanahu wa taala wax ñetteel ba bokk na ci yi wéral tabaski ba léegi an takuna ala dihatu salimatu li ngay tabaski it dafa ne war a nekk lu mucc ayub bañ a am benn ayub dañuy bëgg li ngay tabaski bu mu am benn ayub bu mu gémmiñam xasaw bu mu ami góom bu nekk gémmiñ gi di nàcc bakkanam bu mu nekk di bori bakkan bi kazaalik béjjén ba bu dee dafa damm bu mu damm fu sori bu dee dafa damm sa cat la dara nekk ci genn bi bu mu gàtt ba ëpp waaye yàlla yi wat lang yi lu ñu tuddee ko xuur yi kooku it bu mu nekk loo xam ne dafa yàqu bu benn bi ëppante beneen bi lool bu kanam ji nga xool ba xam feebar moo tax xaru tabaski yow mi koy jënd war na la am yitteel yow mi tabaski nga demal sa bopp xoolal sa bopp ndax dafa warul am benn ayub ndax dafa war a mucc ayub salimu lañu wax kon nga xool ci yooyu yëpp bu mën a feebar bu mu nekk arja bu wow wom ba nga xam ne faar yi day feeñ yu yëpp dañ ko ci bañ kon nag liñ bëgg du suur te mucc ayub te bañ am benn ayub loolu lañ ci ko bëgg moo tax mu ne minal ayub yëpp bu ci nekk dañ koy dàq yanqasu laxmu wa shaxm fala yusi mu ne bu dee dafa nekk koo xam ne dafa làpp wala dafa wala dafa loof mooy ko amul suurul daal boobaa du doy tabaski moo tax mu ne fiihi maal muib bu dee dafa am ayub it sallallahu alayhi wa sallam nee na mënul nekk yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun la yusi fi adahiya sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi tamit mënul tabaski bu nekkee ci am tabaski rek xamal ne tabaski moom matul tabaski yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu njëkk al awratul bayin ki nga xam ne aw dafa patt bu biir ba ñëpp xam ne kii def xar bi bët bi dafa patt wala nag wala giléem gi wala bëy wi bët bii dafa patt gisul dara sallallahu alayhi wa sallam nee na bëy woo wala xar moom wala gàtt boobu mënul tabaski kon jàppal yow mbokk booy tabaski booy jënd xar bu dee guddi nga koy jënd xoolal niital nga xool bu dee dafa patt mënul bu dee gémmiñ gi dafa xasaw am góom mënul bakkan bi tamit bu tojee bay nàcc ay deret mënul béjjén bi bu dammoo kazaalika yam la wax yëpp ci ayub bu ci nekkee rek mënul moo tax nga xool ko yow booy jënd nga demal sa bopp xool wala ki nga koy wax mu xoolal la bu baax dañuy jënd bu ayub ndax bu ci benn muy yonente nee na mënul tabaski wal marid mu ne bu feebar bi it mënul yonente nee na ñaareel ba ci ñeent yim la wax bu njëkk mooy bu patt bi ñaareel ba nee na wal marid bu feebar it ak lu mën a fay moo xam biir bàyyi daw dafa jaare wala lu mën a doon dafa feebaru gémmiñ feebar bu mën a doon feebaru yaram mënul tabaski boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na mu wala arja bu làpp bi mooy ne bu làpp mooy bu wow loof boobu it ba yiin bu nga xam ne dafa leer na ñëpp a xam ne xar ñii dafa kooku mënul tabaski wa kasratu lati la tanqati ak bi nga xam ne dafa damm ba damm bi mënul taxaw sax yaa ngi ko bàndaa sax yii moo tax mu ne boobu it mënul tabaski kon ñeent yi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nekkee ci tabaski nga tuddee ko tabaski yonente ne mënul tabaski mooy bu patt ba bu feebar ba bu làpp bi ak bi damm bi yooyu mënul tabaski sallallahu alayhi wa sallam nee na an al ayba al xafi la yadur nee na bu dee nag dafa am benn ayuba bu cof bu tuuti rek comme béjjén bi tuuti dafa mbëkkante mu xaw a naaj ci tuuti rek loolu garaawul moo tax mu ne bu dee ayibul xafiif moo ne ayib bu tuuti moo nekk ci xar bi ngay war a tabaski wala gàtt bi ngay tabaski nee na loolu du am problème waaye bu nekkee loo xam ne dafa feeñ leer nañ kooka da koy bañ comme ni ñu la ko waxee ci yi passé ñeenteel ba sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci wéral tabaski an tanxarul adiyatu aw tazhabu fi yawmin iid aw fi yawmayn bokk na ci li tax ñuy nangu sa tabaski sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ko nee na bu dee da ngay loj sa xar wala nag la wala bëy wala da nga koy loj wala da nga koy rendi dañuy bëgg nga rendi ko ci bis bi ñuy wax bisu tabaski wala après bisu tabaski ñaareel fan yim ci teg te mooy ñetti fan yi mu la wax mooy tabaski premier jour kon ni ki lundi bi di ñëw ak mardi ak mercredi ñu xam ne mooy ñetti fanu tabaski yi boo ci amee rek ñetti fan yi boo ci am rek tabaski mën nga koo def waaye boo ko defoon tey jii bëgg yàpp ba tax comme sekkeen wala génn ba tax tey jeudi jii nga rey ko wala sa altine ci fajar gi ñu julli suba ba pare rek nga rendi yàkkam amoo tabaski am nga ndawal nag waaye amoo tabaski nag kon day bëgg ci bis bi
xam nga altine ci bis bi la waaye yàkkamti nga yow heure bi na yëf yi sekkee na la jàpp wala génn nga rendi ko ci suba gi julli ji ba ñëw nag rendi déedéet dañuy bëgg bala muy wér dëgg dañuy dem julli ji ba ñëw buñ julli ji ba ñëw ba nga dégg ne imaam bi la jiite ray na nga doog a rey nga rendi na nga doog a rendi sax xar boo njëkkee rendi imaam bi sa tabaski du baax moo tax dañuy bëgg nga def bu dee dëkk ba nga nekk gox ba nga nekk amul imaam nag booba nag dangay xaar kem kattan bu dee am nga téléphone mën ngaa woote ñu ne dëkk sàngam yi nga jege rendi nan boobaa nga doog a rendi bu dee kenn jegewu la foofa nag da ngay à peu près amoo imaam amoo da ngay à peu près mi xam nga julli lu mu yàgg 10h30 dana fekk ñu ñuy julli ba pare ba dem nga xool ci xodru jant bi nga doog a rey nga doog a rendi sa tabaski loolu boo demee ci Risaala dana la ko wax boo demee ci Siraaj Saalik dana la ko wax ba ci Xaliil noonu la koy waxalee moo tax mu ne juróomeel ba bokk na ci ba léegi yi nga xam ne day wéral sa tabaski ñu tax ñu nangu an yakuna al naxru wa dabxu baada salaati al iid dégg nga mu ngoog li la doon wax ak ñun kon balaa ñuy nangu tabaski gi di wér rendi bi nga rendi saxat di wér day fekk ñu julli ji iid ba pare ñu ijmaa muslimin fa julli ja dajee mooy ci julli mbooloo ga foofu it dañ ci dugg julli iid yonent da ko sunna la boo xam ne yonent daf bëggoon ñu koy defee ca àll ya wala ca bayaal ya bañ di ko defee ci néegu yàlla yi waaye fii Ndakaaru nag ñu ci ëpp ci néegu yàlla lañ koy def waaye nag normalement waroon nañoo xool comme terrain yi ni nga gisee yenn mbokk yi di ko defee ci néeg waaye julli iid kenn du ko jullee ci biir jumaa wala jàkk déedéet la gën mooy nga dem defee ko ca bayal ba bu dee ci àll yi fa dëkk yi moom boo demee ci àll ya la ñuy dem defee ko te loolu lañ ci gën a bëgg waaw bu dee nag fii nag dafa mënul ñàkk ba mënul daru yi la nga doog a dem sa jàkk waaye bi gën daal moom boo amee terrain bu nit ñi fu balee nga dem ñaan leen njëkk ña fay foye te danañ la ko nangu lit nga dem baas soofa ngeen julli ko mu jeex voilà loolu moo gën waaye kenn du ko jullee ci biir jàkka wala juba gënul boo ko defee def nga ko rek waaye nag lan gën a bëgg nga def ko ca bayaal ya wala ci àll ya moo tax mu ne fa man zabaxa aw naxara qabla salaati fa huwa laxmun qurbatun ila ahli mu ne képp ku rey nag avant ñuy julli nee na am nga ndawal yow ak sa waa kër waaye nag amoo tabaski moom lañu wax kon nag mu ne bis waxtaan na nag yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne yowmul adhiya baada salaati fa qaal fekk ñuy julli ba bare ñuy waxtaan ak yonent bi xutba ci xutba bu xaw a tàng fa qaala man salla salaatuna wa nasaka nuskana faqad asaaba nuska wa man nasaka qabla salaati fa tilka shaatun laxmun axrajahu Buxaari yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli ne ànd ak ñun julli suñ julli sunna gii mu ba mu paree mu jël nuskana mu rendee comme ñun rendee ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faqat asaaba nuska ne kooku nag xam ne ne lam def teg na ko ci sunna te yàlla nangul na ko wa man nasaka qabla salaati mu ne képp ko rendi nag gàttam avant ñuy julli mu ne na xam ne nag am na yàpp waaye amut tabaski tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla salaatana ku julli ji ñu julli mooy sunna gi wa nasaka nuskana nga rendi comme ni ñu rendee ñu sallallahu alayhi wa sallam faqad asaaba nas mu ne la nga def moom la yàlla gërëm moom la yàlla bëgg waaye wa man nasaka qabla salaatina fa tilka shaatun laxmun mu ne képp ko rendi sa gàtt avant ñuy kii nag xamal na nag gàtt yàpp rek nga am waaye amoo tabaski kon nga bàyyi ci xel foofu itam boo tardee julli ga boo ñëwee julli ga wax na la ñaari raka rek la boo ñëwee premier raka bi yaa ngi def juróom-ñaari kàbbar almal juróom-benn la kàbbar almal juróom-ñaar boo ñëwaatee kàbbar bi ngay jugaale juróom-benn kàbbar nga kàbbar jugaale bi mu juróom-benn kàbbar boo paree nga taaye sëlmal lañ ci bëgg na nga jàng ko bëgg na nga jàng ci hal ataaka hadiisul xaashiya ak wa shamsi boo dee mën nga ko bu dee mënoo ko nag faqra maa tayassara min al-Qur'an loo ci jàng rek baax na kon wax na la yow boo demul julli ci sa mbooloo ma sa sunna bu pour nga julli ko mën nga koo julli sa biir kër dara nekku ci waaw boo tardé ca mbooloo ma nga jullee ko ci biir kër waaye la gën na nga dem ca mbooloo moo gën ndax salaatul jamaati afdal min salaatil fazan donte sunna la
wa aydan man zabaha qabla salatina fa innama zabaha li nafsihi wa man zabaha ba'da salati faqad tamma naskahu wa asaba sannatal muslimina. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ba léegi ci xadis na man zabaha qabla salati fa innama zabaha li nafsihi. Yonent nee na képp ku rey avant ñuy julli xam na nag boppam la reyal rek, waaye dafa dundalul sunna yonent bi, dundalul sunna ma Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. waaye képp koo xam ne dafa rey après bañ jullee ba faqat tamma koo ko matal nasluhu rendeem maanaam hadiyaam tabaskiyam comme moom moo asaaba sunnatan muslimin, comme ne moom am na yoolu mbooleem jullit yi nga xam ne dundal nañ sunna ma Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk bu la yàkkamti tax ba nga rey, bu dee da nga am sa ñaari xar nag bu fas yéene def bii ndékki def ba lay sunna baax na ba léegi dara nekku ci, waaye bi ngay def sunna bi daal moom bàyyil ba julli ji ba imam bi la jiite rendi xar nga rendi ko. foofu tamit comme Ndakaaru nu mel nii, imam bu la jiite rek ci moom ngay tënk, bu rendee nga rendi, bul xaar fee wala fee, yow fi nga jiite wala koñ bi nga nekk imam boobu rendee na rek rendi baax na. waaw ma yustahabu lil mudhiya fi'luhu, lan gën a sopp nag aji ki nga xam ne day tabaski mu def ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam jàng nekk mu ne sopp nañ ci aji ki nga xam ne dafay tabaski an yasbaha ad'iyatu bi nafsi, mu rendil boppam sa tabaski lañ ci gën a bëgg nga rendil ko sa bopp moo gën fuuf. waaw bu dee nag dangaa am na ñoo xam ne mënuñu rendi ndax dañuy xaw a ragal ñi moom waaw mën nga ut ku la rendi, waaye bañ bëgg boo utee ku la rendi na nga taxaw ci peggam tamit nga teewe ko Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci. moo tax mu ne in kaana yuhsin zabha, bu dee mënoo rendi kama faala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kama faala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee. fa in lam yuhsin zabhahu anaaba ghayruhu, woo keneen mu defal la ko, walaw bi ajlihi, donc bu dee danga koy fay sax na nga ko woo mu defal la ko. waaye sopp nan bu la koy defal an yusyiha zabha bi nafsi, nga teewe rendi ga. ni xawli Seydina Omar radiyallahu anhu, jëlee nañ ci Seydina Omar radiyallahu anhu al-Faaruq mu ne xaale yaa Fatima qawmi fashhudi li adhiyatuko, mu ne yaa Fatima jugal nga ñëw teewee si sa hadiya gi ñu lay rey mooy si tabaski gi. Fatima moom doon ren di xaram xam naa ñu ko koy ren mu ne ko jugal nga ñëw teewee si ko. fa innahu yughfar, mu ne li tax Seydina Omar nee na képp koo xam ne teewee na loola sa tabaski mënoo ko ren waaye woo nga ko la koy rendil mu ñëw teew, yow nga teewe ko, fa innahu tabaski bi ngay tabaski ñu leen di nga teewe ko na yughfaru lak ki dana la ko jéggal say bàkkaar indal awali qatrati min dammiha, première ba dere toq ba njëkk a toq mina kullu zanbin amalatu, première toq deret ba njëkk a wadd. nee na boo ko teewee noonu la yàlla jéggale sa bàkkaar yi ngay def yëpp. waaw zanbi amalatu bépp jàkkaar boo defoon bu deret bu toqee rek jéggal nañ la ko. kon tabaski mbokk yi sunna bu am dooleel. wa xawli inna salaati wa xuuli bu la neexee booy rek nga ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, maa ngi tudd ci màggaay borom ci julli yi julli rendi ñi rendi ak ñu dund ak ñëpp ak dee yëpp kenn moomu ko lu dul subhanahu wa taala la sharika lahu. kon deesu ko bokkaale moom borom subhanahu wa taala. lii tax li zalika amar na minal muslimin, bi zalika umirtu ana minal muslimin, mu ne tuub naa nag gëm yàlla te bokk na ci ay julli waaye julli di. mu ne lii nag qaala hada lak wa li ahlika albayt qassa. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na si na Omar ma laaj ko mu ne ko ndax lii yow la rek ak sa waa kër wala ñëpp la. nee na Yonent bi ne ko déedéet fa ahlu zalika antum wal muslimina ammatan, lii képp koo xam ne teewee na xaru tabaskiam wala moom mu rendel ko boppam ba première deret bu toqee rek mboolem bàkkaar yi mu jëfoon dañ ko koy jéggal. si naa ma da ko laaj ndax yaa rasulullah lii yow kese la ak sa waa kër wala ñëpp la. Yonent bi ne ko déedéet lii antum wal muslimin, man ak yéen ak mboolem jullit yëpp am naam. Yonent bi ne ko naam waaw bal li fi nekk kay lil muslimin am moom mboolem jullit yëpp la, képp ku ko def rek jéggal na say bàkkaar yoo def yëpp moom tabaski. yustahabu lil mudhiya, soppaan nañ ci mi ñaareel ci aji tabaski gi iza arada an yasbaha adhiyatuhu bi nafsihi an yuhaddith shafaratuhu ay sakina,
bëgg nañ yow mii rendi sa xar loolu la ko waxee ci nga ñawal paaka bi ngay rendee xar bi waaye reen bi boo koy def nga gaawal sa loxo man la wax ni ñuy rendee ni ku ne nu la neex rek nga rendee booy rendi it tegal paaka bi ci fut bi bu dee xar xool bëliga fa mu toll bu dee xar boo xam nopp yi dafa xaw a gàtt mu xëcc ci nopp bi ba fa mu toll fa mu teg cat ba fa ngay teg paaka bi rek dawal bismillah mu gaaw nag dem dikk paaka bi bañuy yëkkatiku ndax bu paaka bi yëkkatikoo rek xamal ni métti la moo tax foofu dañuy wax bu paaka bi ñëwatu sax téel paaka bi noonu am ku la dugalal beneen paaka nga bàyyi bee moo da nga continuer nga dawal waaye boo yëkkati rek métti lay doon kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel loolu an yuhadda safrahu wa yurhib zabhatuhu ni ñu bëgg ni nga gaawal li ngay rendi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza qataltum fahsinu zabha yonente nee na bi ñuy rendee ci suñu tabaski nañuy rafetal rendin bi wal yuhaddi ahadukum shafratu nee na nañu daa suñu paaka yi wal yarhi zabihatu ñuy gaawal suñu loxo waaw ñeenteel ba nee na wa yajibu ala kulli man hamma bi zabhi an yusammi allah azza wa jalla képp koo xam ne dafa yittewoo pour rendi ne tudd borom subhanahu wa taala yukabbir bismillah nga wax bismillah allahu akbar fa in nasiyahu bu dee da nga koo fàtte nag wax fàtte wax bismillah allahu akbar fala shay alayhi dara nekk ci waaye wa in taamaduhu boo ko tayee nag tarakaha laa tu'kalu zabihi boo ko tayee nag bañ a wax allahu bismillah allahu akbar kenn du lekk loolu ndax fala tu'kal bima lam yuskar ismallah bi alquran nee na bu ñu lekk loo xam ne tudd ñu si yàlla ñeenteel ba nee na wa yanbaghi lil mudhi dafay jaadu ci aji ki nga xam ne dafay tabaski an yabtaghi bi adhiyatihi wajhillah mu sàkku ci jëmmi yàlla rek tax muy def lii xam ne comme ni ko yàlla waxee ni lan yanaalu luhum wala dimaahu taqwa gi ne jëmmi yàlla doo nga tax mu koy def azza wa jal yanaalu ridwaanu mu sàkku ci am ci ngërëmu boromam subhanahu wa taala ak lan wa azimu sawaabi ak tiyaaba boobu màgg bi nga xam ne boromam subhanahu wa taala dig ne ko képp ka def dundal sunna bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man daxa tayyibahu nafsuhu man daxa tayyiba nafsuhu muhtasiban li adhiyatihi kaana lahu hijaban min an-naar lii rek tax na ñu war a ci bàyyi xel bu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne tabaski na mu teeyal lam tabaski mu teeyal bakkanam maanaam bàyyi xel borom bi koy def waaye muhtasiban mu rafetal maanaam rey gaag anam ba muy def ci tabaski ga kaana lahu hijaban nee na dara tax ko leela mu def noonu teey ca rafetal ca yàlla dina def ca loola jël ca teey gi rafet gu defal ko kiiraay diggante mag safaram moom aji borom tabaski moom yal nañ ko yàlla defal juróomeel ba nee na way sopp nañ ci aji jullit bi an yakula min adhiyati wa yut'imuhu minha wa ahla wa ajirahu mu lekk ci lam tabaski bi mu lekk ci lenn li des mu saraxe ci li des mu denc ko ñan la koy jox na mun al fuqara wal masakin ñi amul ñi amul tabaski rek taalibe yeeg miskin yeeg fuqara yi mu jox leen dañuy laaj nag ne ndax dina dagan bay'u shay'un ndax tabaski nga jaay ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu du dagan ci tabaski nga jaay ci dara man nee na xataa der ba sax wax na ci xadis ne man baa jildiyatuhu fala adhiyatuhu nee na képp ko jaay benn deru tabaskeem sax yow mi moom sa tabaski nga jaay der ba nee na amoo tabaski bu dee nag xale yaa ko jël jaay ko dara nekk waaye yow mi ko moom amoo droit jaay si ndawal nga doo si jaay dara doog si jaay waaw mu ne xel yi du dagan nag kon wax na ba léegi ne ndax dana dagan tabaski ñu bokk ko mu ne waaw foofu borom xam-xam yi waxe Yonent nee na dagan na tabaski ñu bokk ko ñu bokk ndey ak bàyyi ñun ñëpp mag teg junni kii teg junni wala kii teg fukki junni kii teg fukki junni ñu jëndal ko suñu waajur bu góor dana dagan ñu cotiser jëndal ko ngir kenn dagan na suñu bàyyi wala suñu yaay lim dul dagan kay mooy ñu bokk cotiser ndoo jënd ko ngir ñun ñëpp ku ne am ci yoolu loolu sharia d'accord ci waaye d'accord na ñu lil waaxidi ñu cotiser ko kenn suñu bàyyi wala suñu yaay wala suñu mag ñu cotiser ko jox ko xaalis bi jëndal ko tabaski moom mu yóbbaale ñu loolu dana dagan waaye daganul ñu bokk ko ñun ñëpp kenn ku ne war ci am cër déedéet boobu du dagan moo tax boobu nañ ci bàyyi xel kon li tax muy dagan day fekk ñu jëndal ko suñu baay wala suñu yaay ñu ngi koy jëndal suñu baay wala suñu yaay bu boobaa dina dagan kon bu dul loolu rek du mën a dagan kon ñu xam ne tabaski loolu mooy charte bi dëgg nag kon dagan na tabaski ñu bokkoo ko cotiser ndoo ko waaye lil waahidi nag kenn doo nga tax ñu ko def ko ñu jëndal ko kenn ngir mën koo tabaski ci adhiya sawaun kaana adhiyatu min al ghinam wal ibil wal biqar
moo xam tabaski la boo xam ne nag lañ jënd wala xar wala bëy, waaw ñu jëndal ko kenn, waaye li ahlil bayt waaxid waaye kenn doongal fi adhiyat bu dee kenn la daal suñu waajur lañ ko jënd wala suñu mag, bu boobaa nee na dina dagan ci tabaski noonu. kon nga bàyyi xel mbokk xam ne lii nag ci charte tabaski yi nga xam ne day wéral si tabaski nga xam ko, te jaamu yàlla la boo xam ne dañ cee war a bàyyi xel lool. sunna la bu tuwit boo xam ne mu akkat la bu ñuy feddali, bu dëgër la boo xam ne war nga koo def ngir rek dundal sunna maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, waaye dundal sunna sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ca gàddaay ga ca atum ñetteel ma ca gàddaay ga rey na ñaari xar am la xëy xar nañ ngir xeetam, benn bi moom ak njabootam, waaye benn bi mu def ko ngir ummaam képp koo xam ne amul xar. mbokk ñi lay fàttali waat ba léegi xam ne tabaski yii nga nekk sunna la rek boo war a dundal, bu ci xas nit, bu ci ŋàññi kenn, bu ci tax sa si yàqu, bu ci tax nara, xamal na sunna la du lu ñuy puukarewu. yàlla lam ci gën a sopp mooy sàbbal yi ñu ci war a sàbbal, te war na commencé na bu baax takbiir yaa yi ñu ciy def ak lan booy tuur deret gay nga bàyyi xel yàlla rek, lan yanaalullaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaalullaahu taqwaa wa liyukabbirullaaha alaa maa hadaakum wa yubashshirul muhsinin. loola la ci gën a soxla moom subhanahu wa taala, mooy kàbbaar yañ ciy def ak taqwa giñ ciy def, ndax soxlawul deret ja, soxlawul yàpp ja, bëgg rek ñu jub comme ne maam Ibrahima waxee woon ca aaya ba, qaala inni zahibun ila rabbi sayahdini wax na rabbi habli min as-salihin, ba mu wax ne falammaa ba mu wax ca génte gi it kazalika, ba yooyu yëpp ñëw yàlla dogal la muy dogal ba tey ñuy dundal sunna bi, ba tax na yooyu yëpp dara taxutul ngir jot bakkanu maam Ismaila alayhi salaatu wasalaam, tax na boobu ba léegi ñu ngi rendi te jotagun bakkanu maam Ismaila alayhi salaatu wasalaam. yooyu yëpp ci mbaaxu yàlla la ak kàttanam ak wane boppam ak sañ-sañam ci mbindaafoonu moom subhanahu wa taala. kon bokku jullit bàyyil xel sunna bii di ñëw la ci sopp nañ ci ni boo amee yëre bu bees nga sol ko, bu dee amoo ko nga sol la nga am baax na, waaye léegi dañ ci sopp rek. bu dee bopp nañ ci boo xëyee nga sangul farata doo sangu daal mu julli ji. sopp nañ ci tamit boo mënee boo xëyee nga woor ba bàyyi julli ji ba ñëw boo rendee sa xar doo ko dog. sopp nañ ci bu dee mënoo ko nag nga def na nga mën. loolu yëpp ci nga nit ñi la rek ngir sunnaal sunna bi, ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk daal ñu ngi lay ñaanal tabaski jàmm. képp koo xam ne amut yal na yàlla kàttanal ko ba mu am, bu dee mën a tamit mu wekki sa bopp sa xaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te def yéeneem rek. yàlla moom gis na yëpp, xam na yëpp, xam na li muy fay. wax na ci hadis innamal a'mal binniya wa innama li kulli amrin ma nawa. kenn ku nekk la ngay yéene sa biir xol. yàlla nee na moo ñu gën a jege suñ bu mu xol, wa ana aqrabu ilayhi min hablil warid. ki la gën a jege sa bu mu xol moo la gën a xam sa bopp. kon nag yàlla dafa yéenu sell, nangul ñu jaamu yàlla gi ñu def, ñu ci jubloo yàlla na yàlla yombal yëpp, yee cay dem ak ca xarmaak ca cance baak ca yëpp yàlla ko yàlla matal, ñëpp fekkee ko te tal ko. yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo rendee sa xar bu deret ba toqee rek mboolem bàkkaar yi nga def rek yàlla jéggal la ko. yàlla ñu ko yàlla defal ko mboolem ummatul islam, ñi jiitu ñi des ñi ñëw ñëpp yàlla am na ko, sañ na ko. yàlla na ko yàlla def ci daraja ku mu amul ku dul moom mu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk yi ñu ngi leen di dox daje ba beneen jëmmi jamono insha allahu rabbi. in uridu ila islahan mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ki leen nekkuloon ci télé bi mooy seen mbokk al ustaaz Mouhamed Camara Diaw al Jalafi. wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما.